ñaanal yàlla na wisdom bi jikku war may Seydou Diop Aliou Moussa monsieur le président de la République kaddu gaa ngi noonu. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala rasulillah seydina wa habibina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. sang bi tànk yi tey tànku tiis la ndax tànku njaal la te ku ne njaal ni ku dëddu àdduna du lu ñuy miin mukk saa yu ñuy mel na lu bees la waaye ki fi jóge rawatina moom ndax ci taxawaayam gi la ci réew mi moo tax kaddu gi du gudd day doon kaddu gu nuyoo yoo xam ne dama koy teg sa loxo nga jàllale ko ci njaboot gi yépp ndax mel na ne bu ma ko tegee sa loxo ñëpp jot nañu ci. di nuyu tamit kilifa aada yi fi ñu fekk nuyu autorité administrative yi nuyu ñëpp ñi nga xamante ne kilifa lañ ci gox gi nuyu waa Yoff yépp ak taalibe yi fu ñu mënti nekk. bi ma fay mujjee gisee xalif bi libaas seede la ci maa ngi koy ne réew mi soxla na ay ñaan waaye suñu xel dal na ne yéen a ngi ci guddeeg bi ci xanaa dañ leen koy gën a waxaat rek ndax mënta ñàkk suñu kilifteef moo tax bu ñu ñëwee ñu mel ni yéen ñu sàkku ñaan waaye xam nañ yéen ngi ci. lim ma tontu woon lu dal sama xel la te yaakaar gu mag a mag a mag a mag lañu amoon ci ñaan yi nga xamante ne mu ngi ko doon ñaan jëmale ko ci réew mi ak doomu aadama yi. kon bu dëddoo àdduna mën nañ ko jaal ku ne ci biir Sénégal waaye mën nañ ko jaal ku ne ci ummatu islaami dinaa nag inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ñaanal ko yàlla xaari ko aljana yu gën a kawe yi waaye tamit woto njaboot gi teg leen loxo ba lépp loo xamante ne yéena la woon mu amoon ko yàlla mën koo mattali. di la ñaanal yow mi nga xamante ne tey yow la fi yàlla teg sas gu diis la ndax ci njëlbeen ki nga wuutu la waaye sas gu diis la ndax ñu bootu sa gannaaw yaakaar la muy Sénégal yépp nag ndax noo ñu doon sàkkoo ñaan ci moom noonu lañ ko doon sàkkoo ci yow di ko sàkkoo ci képp koo xam ne kilifa diina la ci biir réew mi. kon sas gi nga xamante ne yàlla teg na ko day gën a tax ñu gën a sàkkuwaat ñaan niñ ko doon sàkkoo ci moom yaakaar la ci loolu nag wóolu ko tamit ci réew mi. di la ne lépp loo xam ne suñu wareef la ci gunge la ci bu mission bi donte du oyof waaye nga mën koo gën a mën a gàlloo dinañu am taxawaay boobu sa wet. daan nañ jokkoo am fu ñu doon jaar bunt yi ubbeeku la ndax dafa yàgg ubbeeku tey la gën a ubbeeku ndax proximité bi nga xamante ne bëgg nañ ko ci diggante kilifa yi ci nguur gi ak kilifa yi ci diini gi ci ak fépp fu ñu mën di bokk dañu bëgg mu doon loo xamante ne lu wéy la luy gën a dëgër la saa su ne la ci waxtaan ci déggoo ci compréhension bi nga xamante ne moom lañ ci bëgg. yaakaar naa ne fi ñu ko mën a jaarale bari na waaye saa yoo ko sàkkoo incha allah rabbi ni nga ko bëggee lay amee. di wax nag gannaaw circonstance bii ñu may ñu pëstalaat kàddu yi nga xamante ne gëm-gëm la ku sax ci ñun dañuy waxaat rek taxawaay gu ñu am yéene te di ko mattale nuñ ko mënee doonte jamono ci par rapport ak lu ñu fi fekk tax na mën ngi xaw fu mu yem mu obligé ñu am nu ñu doxalee ci réew mi yépp nag fànn wu ne
waaye yéene gi romb na foofu li nga xamante ne ñu ngi koy jëf. kon ñu ngi lay santaat bu baax di sant njaboot gi yëpp di la ñaanal yàlla may la gudd fan ak wér-gu-yaram nga yàgg fi lool taxaw njaboot gi yàgg fi lool te bootu ñëpp ñi nga xamante ne bootoo nañ ci njaboot gi waaye def ko tamit ci ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñëw sàkku si ñaan fii te yaakaar ko fi di la waxaat ñaanal leen réew mi bu baax xam naa ne yéen a ngi ci waaye réew mi soxla na ko lool ndax dal lañ fi bëgg jàmm lañ fi bëgg juboo lañ fi bëgg moo tax saa yu ñu nekk dañuy woote waxtaan ngir diisoo li nga xamante ne ñoo ko bokk muy réew mi muy nuñ koy doxale képp am ci kàddum nag war ko ci mën a def ndax Sénégal benn bopp la kenn mënu ko xar ñaar kon sant naa leen bu baax di ne du gën a gudd nii asalaamaaleykum wa rahmatullah. Monsieur le Président de la République du Sénégal kàddu yi rafet na sang bi Baye Seydina Issa sa rakk yu tedd yii dañuy wax ni bala ma la jox kàddu gi naa biral xalifa bi Seydi Mouhamadou Amine bi mu nekkee Amérique li xew-xew kenn jaaxlewul kenn tiitul kenn raful ndax kuutaay lu mat Seydi Ma Libaas mat na nga sës ci moom ngeen mat dalal xeli taaliba yi lépp rafet ba mu ñëw barki démb fekk lépp rafet mu ne kon dina jaadu ñoom bu ñu amoon kàddu dañ ko wax léegi la ma ko Iba Faye di fàttali dinañ ko waxal seen bopp comme amuñu fi kàddu naa ko wax ñëpp dégg ci ni seen jataay yéen ñaar ci ginnaaw xalifa bi dalal na seeni xel yokk na seen yaakaar ñu ngi ñaan yàlla ci mbaaxam ak màggam ci barke Baye Lay ak Seydi barke Seydina ma jon Seydina Babacar barke Baye Raan ak Baye Seydi Thiaw barke Seydi Abdoulaye Seydi Ousseynou barke si Mouhamadou Mokhtar yàlla bu seetaan xaj seen diggante yal na yàlla dimbali barke Madoog Issa Alassane kàddu gaa ngi noonu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. C'est le président de la République ak kilifa yu baax yi nga àndal ginnaaw bi ñu nuyoo alxalifatul am Seydi Mouhamad al Amin ak it rakkam ji bu baax ji al oustaz Maam Libaas dinaa am lu ma ci yokk bu baax ndax am na jëmm joo xamante ni xëj na ci fan yi kenn gisu ko mooy al imaamu ratib di Seydi Mouhamadul Mokhtar moom sama maam Baboucar ñaan yàlla muy seen rakk nag nee jataay bi rafet kii ubbeek keroog bërkaati démb fii kenn tëjuwul tànn kii kenn nangam ba yàlla tànnee lanu nangul yàlla tànnam kër gi noonu lay doxee loolu nag bu àdduna sépp taxawoo nit nu wax ko teraanga bu nu mën a am ci àdduna nu màggal nu lislaam nu ko jox kon fa tabara rawatee nag pénc mi ci ëtt bi nga toog tey yaakaar naa ni fii la Serigne Ablaye taxawe woon ci jamono gaa yi ne campagne électorale ci jamono Abdou Diouf am fu gaa yi jaar mu ne fii bi mu ko tax mu ne doon na ma jaaxal nga wër Sénégal tëb kër gi fii la ko waxe woon kon kër googu rek moo lay teeruwaat teeru bi mooy kii toog tey nga xam ni alhamdulillahi rabbil alamin bu fekkoonte ni nag amoon na ku yaakaaroon ni kër gii day tas kër gi li ko tabax dëgër mënu la tase noonu laa ilaha illallah kenn gisagul lu ko tiim wala lu ko gën a si gëpp suuf te kër gi nag ci loolu la taxaw alhamdulillahi rabbil alamin itam nga ñëwit wax naa ko te dañ koy répété te muy dëgg dara sonalul doomu aadama yi ñoo signé ak yàlla contrat ba noppi bëgg a def nangam yàlla respecté bosam nit ñi mënuñu kaa respecté mooy lan waxtu wu yàlla defee ci nangam nga ni déet yàlla bosam day sampu te yow nga jóg fi kon nag looloo mënunooy jàkkaarloog nit ñi ñu yaakaar ñu suba gu jot ñu naan leen yàlla nee na yàlla xëy def ñu bëgg a wax leneen kon nu ngi nax sunu bopp ndax ñi ñu jàkkaar lool te dara jaraloon ko ci àdduna rafet loolu li nga fi fekk
diine jaa ngi en miniature mais mbokk gaa ngi waaye lépp dañu koy dajale muy genn mbokk goo xamante ni réewum Sénégal gi nga xamante ni fi la ñu yàlla daal ñu yeewoo fi waaye ji lépp nag laxasu ci yàlla moo ko jël teg ko ci sa loxo kon dañuy ñaan yàlla ndax kii li mu seq nag ak tey këri diine yëpp ci réew mi tudd na daam njëgën noonu sunu réew nee naa leen bis bu jot plus de 80 nangam % ci sénégalais yi këru diine la ñuy wuyoo te nag yaakaar naa ni këru diine yi ñu ngi joué rôle bu rëy ci cohésion sociale bu Sénégal diine talkala àdduna talkala kon bu yàlla jëlee kilifa mu yëkkati ci kaw loolu lépp ñëw nga fi ci ay tànk yoo xamante dañ kaa tudde woon ñun mbégte waaye ñëwaat nga ci fay tànk gars yi bëgg kaa defee savane ba kenn ki rek mooy juddu mooy rey mooy yàlla waxtu woo gisee ñu ni diw tëdd na ci waxtu woo nit a ngay juddu ci hôpital ci feneen te kenn du ci kon yàlla rek moo ëpp solo te moo samp kër gi kon monsieur le président balaa kilifa gay jël nangam dañuy rafetlu tànk yi bu baax a baax a baax a baax nangoot lañu la waxoon rek chef de famille nga Sénégal loolu la yàlla def wax nga ko sa biir wax nee nga sëriñ bi nañ fi bëgg jàmm nañu nef jàmm c'est important ndax dara mënu fee taxaw ci réew muy programme ak lu mu mënti doon te jàmm lalu ko moo gis nga lislaam ñu tëgge ko ci jàmm udxulu fi silmi kaafa kon nag ñun këru diine lañu lislaam la ñuy wooyee kon fu nit ñi wootee jàmm rek ñu nga fa taxaw te dinaa insister nag toujours jàmmi Sénégal waxaat naa la ko waxaat ka ñun duñu génn suñu charte réew parce que nag ay démocratie la ñu yor réew la ñu yor toujours damay insister sur l'article 1er de notre constitution loolu mooy jàmmi Sénégal fii ñu toll tey waasoo yaa ngi fi muy jullit ñi jàngu baa ngi fi ñeneen nit ñu nga ca lenn waaye nag yàlla boole leen